temps yi nag bi ma nekkee Chine gis naa ni sonkolu moo xew ci dëkk bi damaa gis koo xam ni dafa gis trondo Ousmane Sonko ñu jox ko ci meeting xale bi ñu jox ko rek xale bi ree ndeysaan moom mu fexe ban jox ko ab xale ci ab boo xam si fukki nit ña fa nekk sax matuñu ko mu joxutaan xale bi pour xale bi ree bugguma kenn tayal bugguma kenn ne nous avons déjà gagné ñëpp dañoo war a jóg ñëpp dañoo war a waajal ngir voter et faire voter la liste des patriotes le 17 novembre 2024. waaw Xelcom la yëg soog a nekk la dëgg-dëgg am naa lu ma métti nag damaa waroon dem Ziguinchor li ma campagneul métti na ma waaye yàlla baax na voter et faire voter aimer et faire aimer likeel vidéo bi te fexe keneen like ko partager leen vidéo yi statut groupe WhatsApp whatever Dame Mbodj toj na Ziguinchor waaye kenn du Guy Marius Sagna sunu emblème national bi balaa ñoo tàmbali nag bindal leen ma ci commentaire yi Guy Marius wala Mohamed Sagna on t'aime lii dama bëgg mu xam ko waaye nag Dame Mbodj sunu dame nationale la ñaanal leen ko oye oyaye bile Sonko binala Kaza folinkele tole pareta Sénégal Sonko binala mbokk yi woy bii ngeen di woy dama dem daaw ci jamono ji ma dem France Patriote France ñu invité ma wa Patriote France yi ñu koy woyee neneen en français du gudd naa leen wax Patriote France yi naka lañ ko doon woyee ana ngeen yéen ñi bëgg Guy Marius Sagna Sonko nee na ndax Guy Marius Sagna nekk na député bu baax ñu ni ko waaw mu ni ndax doon na député bu baax ci CEDEAO ñu ni ko waaw mu ni nag bu dee 40% ngeen ko voté loon ndax doo leen ko votel 100% ci at bii lii la Sonko wax ci Guy Marius Sagna te yemul foofu nag yaatal leen ko sax ci mbooleem député Pastef yi oh yeah, oh yeah, yeah, c'est le combat de la liberté. Le poing levé, nous sommes tous debout pour le combat de la liberté. Oh yeah, oh yeah, yeah, c'est le combat de la liberté. Le poing levé, nous sommes tous debout pour le combat de la liberté. Oh yeah, yeah, c'est le combat de la liberté. Le poing levé, nous sommes tous debout pour le combat de la liberté. maa ngi xaar ba kenn ñëw na ma jadin sa baat neexul. dégg ngeen baatu Guy Marius Sagna bi xaw ma kan de waaye Guy Marius Sagna moom wax dëgg yàlla maa ko dàqale baat. kon lii la patriote yi nekk France fent en parlant de français nag. français Jadine TV français bi ci lu gaaw matal na 10 000 abonnés ma leen ciy gërëm nag bu baax yéen ñii di seetaan ndax bari na ci yéen ñu nekk fii ak foofu yëpp waaw c'est le combat de la liberté le point levé nous sommes tous debout pour le combat de la liberté te dinaa créer chaîne anglais du yàgg amoon naa ko sax nag mais mooy loolu dama cay defoon yeneen mbir su boobaa képp ku jaar fluency in English woo Alaaji Gueye ci WhatsApp ci 77 100 00 11 nee ko Jadine moo ñu boole ñu jàngal la anglais ci lu gaaw boo mokkalee rek ñëw abonné foofu mu neex fluency in English your roadmap to English proficiency. mbokk yi li tax ma wëyal leen naka le patriote yi nekk France di ko wëyee c'est parce que dama bëgg ku nekk ci ñun fàttaliku ne élection législative yii ñu jëm c'est la continuation du combat pour la liberté dama bëgg ngeen fàttaliku ne le 24 mars nous avons gagné une bataille dans le combat de la liberté palais présidentiel bi nga xam ne ci jamono colonisation moo nekkoon palais du gouverneur colonial dañ ko libérer dañ ko décoloniser. en parlant de palais na moo leen président Diomaye chaîne en français bi vidéo bi ma fa mujjee def maa ngi wax ci li mu dem Riyad foofu ci Arabie Saoudite naa leen ko defal ci fin vidéo bii ngeen dem seetaan ko képp ku fa abonné gul tamit nga abonné fa waaye nag ma laaj leen balaa loolu nag aimé leen vidéo bii te partagé ko ay doomi Sénégal xeex nañ ba seen bakken des ci lu ëpp 2 junni doomu aadama dugg ci kaso ñii seeni cër yàqu ba faw ñii jot balu bopp dee wala dund ak i métit ba tey lépp rek ngir au moins ñu libérer palais décoloniser ko may laaj
ndax tey dañuy agsi ba fii bàyyi président Diomaye mu doon ngeen baal ma mais président bu amul benn ndogal ci réewam président boo xam ne voyagé la fi nekkee tëdd ak a jóg ngeen baal ma ci kàddu gi mais bu ñu juumee ba ñi fi nekkoon ak ñi ñu ngemb tey muy opposition bi bu ñu amee doole assemblée na leen leer ni loolu yépp Sénégal def ngir moomaat boppam France daal di xëndeem noonu laam du jëriñ dara su boobaa Diomaye lu mu liggéey ñoom ñu yàq su leen neexee sax nag daaneel gouvernement waaye su boobaa kon duñ leen ci mere nañ mere ñun suñu bopp te xam naa ni sax mënul nekk nag waaye fagaru dafa gën faju léegi nag ñun Sénégal ndax xam nañu ni voté Pastef massivement rek mooy tax Pastef mën a def li ko war haute cour de justice leeral dee ak lépp li fi jot a xew sunu alal fu mu jaar sunuy frère ku leen rey ndax man sénégalais bi xam naa ni majorité écrasante ci assemblée mooy tax lépp leer that is the question abonné leen te ngeen bindal ma ci commentaire yi Jadine man Pastef lay votel président Bassirou Diomaye Faye tànn suñu président Ousmane Sonko comme premier ministre mu décoloniser le gouvernement mu libérer le gouvernement le 17 novembre dañoo war a libérer l'Assemblée nationale. kon bugguma kenn tayal bugguma kenn ne nous avons déjà gagné ñëpp dañoo war a jóg ñëpp dañoo war a waajal ngir voter et faire voter la liste des patriotes le 17 novembre 2024. ginnaaw bi Sénégal libéré palais teg fa Diomaye dafa libéré gouvernement bi jiital Sonko li ci desaat nag du ci Diomaye du ci Sonko ci ñun la des ñun borom gaal gi ñun askanu Sénégal ñoo war a libéré sunu pencum ndaw yi loolu nag mooy yónni fa ay ndaw yu seen loxo set seen xel sell seen xol laab comme ni ko Guy Marius Sagna waxee bu kenn tayal bu kenn jàpp ni gañe nañu ba noppi na ku nekk ci ñun jàpp ni kenn du voteel Pastef ku dul man wala ku nekk jàpp ni baat bi jox Pastef ndam maanaam cette majorité écrasante à l'Assemblée baat boobu sama baat la man li ñu def ci présidentielle yi lu ko raw la ñu war a def ci législative yi te yéen ñi may seetaan dama bëgg ngeen participer def leen vidéo comme ni ngeen ko defee woon ci présidentielle yi ay vidéo yu gàtt rek 30 secondes sax baax na ngeen soñu askan bi ci jëli carte yi ak votel Pastef ngeen yónnee ma ko WhatsApp ci 77 445 32 03 voter et faire voter la liste des patriotes lii mooy sunu wareef focus sur le 17 novembre 2024. le mot d'ordre il est simple taxawaay bi benn la mooy ndekki voter añ jubilé ndekki voter añ jubilé ndekki voté añ ndekki voté añ ndekki voté añ loolu mooy liñ leen sas ku nekk ci yéen ndekki man de ndekkiwuma damay xëy fajar tegu ci yoon bi xanaa kay julli fajar voté ji ñëw ndekki toog xaar añ rek jubilé Pastef moo ko fi am en tout cas na ñëpp voté ji ana ñi jëleegul seen carte ana ñi mënul voté ji te xam ko ku mënul voté na nga fexe au moins ba ñaari doomu aadama voté lii moo koy fay. mbokk yi Pastef les patriotes dafa taxawal benn équipe bi mu tànn ay attaquants yi mooy ñi nekk ci gouvernement bi mooy ministres yi DG yi ak PCA yi ñoom ñooy attaquants yi luñ leen sas mooy ndóol biñ fi fekk ñu attaqué ko liñ leen sas mooy analphabétisme bi ñu attaqué ko liñ leen sas mooy chômage bi ñu attaqué ko liñ leen sas mooy ku manqué tracteur ñu attaqué loolu ñàkkum yoon bi ñu attaqué ko ñàkkum courant bi ñu attaqué ko ñàkkum ndox bi ñu attaqué ko car macha allah ñu ngi ciy def liggéey bu ama am solo. équipe bu gëm Sénégal war a xeex ba jeex ngir aajo yu faju lii la Sénégal am tey fii nag la tubaab bi la jee ndax jamono jii dafa waroon fekk ni ñoom bokk ci seen calcul waroon na fekk benn africain dootul gëm boppam ndax école ñëpp waroon doon ay complexé waaye nag tey la ñu gën a gëm suñu bopp tey la ñu am ku mel ni Guy Marius Sagna Ousmane Sonko wallaay Azim Kulim Dioum li ma demul campagne ñu metti na ma waaye sama frère doomu réew mi def na liggéey bu rëy ziar naa la borom réew mi wallaay Azim man yow rek laay topp. léegi nag ñu toll ci tànn défenseurs yi mooy assemblée nationale bal bu romb attaquant yi ñëw suñu camp foog ñu tànn ay défenseurs yu baax ngir bañ a dugal suñu camp Pastef les patriotes tànn ay góor tànn ay jigéen pour ñu nekk défenseurs yi
kon assemblée nationale dafa am solo. ah man de ñëw naa gouvernement bi ndaxte gouvernement bi député yi parti bi tànn ils vont être les députés du jub jubal jubbanti. Ils vont être les députés pour un Sénégal souverain, juste et prospère. loolu moo tax ma ñëw waa gouvernement bi parce que dinañ fekk assemblée nationale ay députés yu xarañ yoo xam ne dinañ leen jàppale ci jub jubal jubbanti ak pour un Sénégal juste souverain juste et prospère. loolu la Sénégal soxla ay député yuy jàppale président jàppale premier ministre ci liggéey Sénégal lépp ci jubal ak jubbanti en avant Sénégal naat waaye tamit te alhamdulilah parce que oui il y a un mais te loolu lu war la mboolem député Pastef yi seen bopp ñu xam ko. waaye itam ñëwuma gouvernement bi de ndaxte dinañ fa fekk ay défenseurs yoo xam ne dinañ fa fekk ay défenseurs yoo xam ne bu bal rombee dinañ ko tulli ay défenseurs yoo xam ne ils seront à votre service vous de Bignona vous de Oussouye vous de Ziguinchor vous de toute la Casamance vous de tout le Sénégal. kon moo tax may dalal xel ñëpp ci ne les députés de PASTEF ne seront pas les députés d'un parti ils seront les députés de la patrie ils seront les députés de tout le peuple et que donc il faut une majorité écrasante pour la liste PASTEF les patriotes à l'Assemblée nationale pour ñu eggale liggéey bi ndaxte buñ ko defulee day mel ni dañoo joxe bopp rocci làmmiñ est-ce que pare ngeen pour joxe la majorité écrasante à Pastef les patriotes est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen est-ce que pare ngeen jërë ngeen jëf. est-ce que pare ngeen that is the question tontu leen ma Guy Marius Sagna ci commentaire yi mu xam yow askanu Sénégal ndax pare nga ngir fal ay député yu fiy nekkal askan bi lii la Guy Marius Sagna di laaj waxuma ay député yu fi nekkal seen bopp wala ñi naan bu ñu faloo oto du daw avion du naaw kenn du fay salaire waxuma ñooñu waaye ay député yoo xam ni askan bi lañ fi nekkal te kenn ci ñoom du trahir Sénégal tontu leen ma Guy Marius Sagna ci commentaire yi. dañuy jox kàddu gi Dame Mbodj moom également mu def discours am pour 3 minutes. wax nga ñëpp parole te joxoo leen temps man nga jox ma temps lu ko waral. Dame Mbodj li ko waral yow xam nga ko ñun xam nañ ko ki la jox kàddu xam na ko yow xam nga ni moom xam na te xam nga ni ñun xam nañ te ñun ñëpp xam nañ ni yow xam nga ni Dame Mbodj ñun xam nañu la. asalaamaaleykum waa Ziguinchor. asalaamaaleykum waa Oussouye. asalaamaaleykum waa Bignona. tey ñëw naa ci région boo xam ne région bu ma miin la. xam ngeen ni ci sama carrière fii ci région de Ziguinchor a commencé par Oussouye fa laa def juróom-benni at. au lycée Aline Sitoé Diatta d'Oussouye ma formé plusieurs générations fii ci Casamance jaabante fu ne ci région Casamance xam jikkoy waa Casamance xam baax xam liggéey xam bëgg Sénégal ci waa Casamance loolu laa mën a seede fii tey ci Ziguinchor may wax ne bi campagne bi commencé ak léegi ñu bëri ñu ngi naan Dame Mbodj moom fan la nekk naa ne yéen a ngi may laaj ci réseaux sociaux yi fu ne ñu ngi fay laajte Dame Mbodj fu mu nekk ku ne xam na ni campagne bi su dooree te gisuñu Dame Mbodj xam leen ne am na lu ko téye li ma téye woon nag ci liggéey bi dong la comme man dañ maa jox infrastructure yi ca Diamniadio ñu war a def Jeux olympiques en 2026 Sénégal war koo aaye ambassade bu Chine ni ma dañ laa bëgg a yóbbu Chine tàggat la gën laa jox xam-xam pour nga waajal 2026 lii moo ma yóbbu woon Chine kon nag ma leen di xamal ni tey kontaan naa fii ma ñëw ci Ziguinchor ndaxte Ziguinchor saa su ma fi ñëwee ñu teral ma ndaxte Ziguinchor sama kër la Ziguinchor fii laa am Ziguinchor fii laa liggéeyee bañ yóbbu ma Ndakaaru kon Ziguinchor ca kaw ca kanam. kon bokk nañu ni oye oyaye bile Dame Mbodj dina la kasa foninkele tole pareta Ziguinchor Dame Mbodj dina la. Maintenant li may wax lu gàtt la élection bii man bi may ñëw ci élection présidentielle yi dafa am ku ma fekk kër président Ousmane Sonko may reer mu ne ma Dame Mbodj dama laa soxla ma ñëw ñu toog ñaaroo mu ne ma ñaari weer ci ginnaaw sama soxna dafa am doom ma tudde la ko ndax bëgg ci yow mi ngi fii ci Ziguinchor su ma leen joxoon turam ngeen xam ban quartier la dëkk ma dellu Ndakaaru comme man jigéen laa am ku ne ma dama am ay seex tudde kenn ki Ousmane Sonko tudde keneen ki Dame Mbodj ma kontaan lool ca Ndakaaru président Ousmane Sonko li mu am ciy turandoo moom sax xamu ko ndaxte man mii rek ci cofeel gin jàpp ni te ma wone ko maak Ousmane Sonko am nañ ko
am naa juróom-ñaari turandoo yoo xam ci biir xeex bi laa ko amee te ñi ma ko tuddee ci diaspora bi lañ nekk ñi nekk Ndakaaru fii ci Ziguinchor benn mi ngi fi Kolda ak région yu bari ñu tudde ma doom ndax nee nañ taxawaay bi président Ousmane Sonko am pour Sénégal bëgg a jubbanti Sénégal tegaat ko ci yoon yow Dame Mbodj da nga bokk ci ñi koy xeexle kon cofeel gi nu am ci Ousmane Sonko lañ ma jox man Dame Mbodj kon loolu maa ngi koy sant yàlla di ko sant moom président Ousmane. yàlla na seeni turandoo jël seeni jikko ndax dëgg-dëgg Sénégal faaw mu bari ay Ousmane Sonko faaw mu bari ay Dame Mbodj Guy Marius Sagna Koulim Diouf mais que Jean et sa descendance ne passe pas man de wax dëgg yéene naa Sonko turandoo waaye nag yàlla naa taawloo turandoo Ibn Abdallah keneen ku ci topp borom Basira lay doon ku am jom ay te mën a fay après nag Seydina Ousmane mu sell mi amin ya rabbi Dame yow après dinañ négocier. temps yi nag bi ma nekkee Chine gis naa ni sonkolu moo xew ci dëkk bi damaa gis koo xam ni dafa gis turandoo Ousmane Sonko ñu jox ko ci meeting xale bi ñu jox ko rek xale bi ree ndeysaan moom mu fexe ban jox ko ab xale ci ab boo xam si fukki nit ña fa nekk sax matuñu ko mu joxutaan xale bi pour xale bi ree. waaw sonkolu dafa xew waaye ndax roy dina niroog pire that is my question te évidemment que non mënul nekk Sonko mujadid la mujadid da nga koy doon doo ko niru xel koom la yëg soog a nekk la tuuti wax bay mujadid mais malheureusement gis-gis la ñu wax dégg-dégg la ñu wax da ngay gis lu ñëpp gis ba noppi gis ci lu kenn gisul da ngay dégg lu ñëpp dégg waaye déggaat ci lu kenn déggul yàlla borom xel yi xalaat lay waxal te opposition xuus maa ñàpp bii dañoo foog ni ñun Sénégal ay xar lañu ak ay mbaam xuux si seulement il savait ay bu ñu xamoon ni ñoom ñooy xar yi ak mbaam yi billaay dinañ noppalu. nee na tey bi may waxtaan ak sunu tête de liste à Dakar sunu tête de liste à Dakar Abbas Fall dañu waxtaan sànq téléphone ma ne ko Abbas yaag waa ji du mat li baaxoon mooy ngeen jël ku kenn xamul ci cellule Ndakaaru yu Pastef yi ñu dem ak moom ñu duma ko duma yu leer nañ yu kenn dul werante kon yaag moom du mat. non ñoom ñaar du match moo tax Abbas Fall warul woon sax jouer ci même stade ak kooku ndax waxuma la koñ wala région mais réew sax bokkuñu ko alors du sax derby ma meen. kon nag ñun dañoo bëgg a wax pour daaneel ni Sénégal am ngeen une occasion historique d'enterrer définitivement le système qui est là depuis 1960 te ñoom dajaloo nañ ndaxte ñi yàq Sénégal depuis 1960 64 ans le parti socialiste 40 ans le PDS 12 ans l'APR Benno Bokk Yaakaar 12 ans muy 64 ans ñoom ñëpp àndandoo nañ def yenn tànk pour yombalal ko Sénégalais yi jël leen buub leen sànni leen ci àll ba teg fii ñoo xam ni dañuy ànd accompagner le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le Ousmane Sonko ñu tegaat réew mi teg ko ci jubal ak jubanti maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. pour la première fois Dame Mbodj wax ba daaneel mais nag nii la baax na ci vidéo bi man de personnellement daf ma neex bu dee seetaan nga ba fii bindal ma ci commentaire yi merci Dame Mbodj en tout cas yàlla wan nañu ñu gis ñun Sénégal xam nañu xàmmee nañu li ci des nag yàlla dina la may naaj may la ngelaw may la suuf may la sax taw may la kàttan nag teg ci waaye nag sa tool yaa koy bay te bay tool bi tey dafa laaj ku nekk ci askan bi bay sa waar nag mooy focus sur le 17 novembre yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ñun ñëpp teel a jug ànd dem fa ñuy voter Pastef à une majorité écrasante bu ñu añee ba suur bu ci sees xajee ñu def ko après nag ñu génn jubilé ñu def ko nag nuit blanche fêter sunu victoire sante ko yàlla moom mi ñu may xel meeg pas-pas bi à bon entendeur salaam